Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، ولقد ولدت ولي رضا بولادتي في منهج التيجاني، ولأنني سميت من أمر به فجزى الإله فتى به سماني. السلام عليكم. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziara, di leen baal waa kay ñi nga xam ne nay intoxnotu bu seen label Maktoum Prodong. Acca dellusi waat ngeen ci seen émission bi nga xamante ne moom mooy mélodie orientale, ngeen fay am fii ci seen label Maktoum Prod. Chaque samedi ngeen ci ànd ak seen bokk, seen xarit, seen soppe Mohamed Signor Cissé, le signor de sa génération. Acca maa ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko ziara Cheikh Seydi Mohamedoune El Moustapha Sy, Maulaya wa Habibi, yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko insha allahu rabbi. Acca maa ngi koy ziara bu baax a baax suñu capitaine Mame Cheikh Ahmed Tidiane Ibnu Cheikh Seydi Mohamed Moustapha fii sang bi si ñu ngi lay ziara. Acca ma jaare fa bépp kilifa diine bu nekk ci biir xew bi wala bitim réew, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax te di leen a ziara ndeysaan. Acca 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 mbokk intox na di Maktoum Prod, ñëwati ngeen seen émission bi di mélodie orientale. Acca ngeen koy amal du dimanche au lundi. Acca bokk wala bokk ngeen koy amal lundi ba dimanche am. Ngeen di si ànd ak seen soppi, seen xarit Mame Cheikh Ahmadou Tidiane Diop, di si fekk jog doomu ndeyam Mohamedou Nil Modir. Acca chaque samedi le signor de sa génération ñëw wuti leen ci fii ci studio Maktoum Prod. Acca mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax te di leen a ziara. Acca di nuyuwaat bitim réew waa Italie, bàyyi naa leen xel bu baax a baax. Mama Anto bu muy fa Yaayu Daara, El Hadji Basir, maa ngi laa nuyu, moo ne mon frère, maa ngi laa ziara. Acca di nuyu waa Espagne, fàtteewuma leen. Waa Amérique, bàyyi naa leen xel bu baax a baax. Acca waa France, na ngeen def, may na ngi ci jàmm. Waa Allemagne, waa Belgique, waa Canada. Man
ala wa brazil aplay mayga mu ngi fa bayna la xel mo ne mo frère atiana wa maroc ma ngi leen di nuyu bu baakha ba isa aha atia aha gok mu nekkon li nga xamantene mom moy suñu générique mu nekkon Ousmane Thioran ak wa firqatu Okadan ñu ngi bëggal bu baax xam acca bu ko defé ma séti ñi nga xamantene ñom ñoy wa Samsou Fanil Mohsidin ma na cek Seyda Jojo ci law la nabi di bind suñu mam mam Cheikh Ahmed Tidiane al maktoum bi ci sen al maktoum prod ci sen émission mélodie orientale a general la samedi bi ma momé acca mbokk en tax na ci ñu dem malen di sen ci commentaire yi acca malen di sen ci like yi way bëgg na len gis ci partage yi surtout way dañuy wéy di abonné لله ما عرف عبارة شانها إكرام للغرباء دين بوحي وتعبير له أثر في قلب كل لهيب يفهم الكفوة لولا النبي sa Souleymane Pouy mang leen nuyu bu baax di la ziara Abdul Aziz Pouy bayna la xel bu baax ana sangbe Hassan Pouy mu ngi ci len Ibrahima Diouf sama dis bayna la xel لا تحزن الأرض في صاحبي
sédd ci imam cheikh ahmed tidiane ci tagu yenen tabi sallalahu alayhi wa sallam di ci wax lan lañu def ba xam li nga xamne mom moy civilisation lawla nabi rasulullah ma urifat ay budul won sang bi ay budul won sama trondo ay budul won sen soppe ay budul won baye khasim ak abdallah baye kalsom baye kalsom budul won mom ko dara du dox wallahi deysan ba xam nga ni mo tax ñu xam civilisation ba xam nga diine bi ak sécurité la damanatu min taqdir li qa'bati waye nak wa rahmatun sabaqat fi ahli ya baba sama jojo sar lañ ci andal ni ak wa fi khatu samsu fanin murshidin soxna jojo ci lawla nabi rasulullah ma urifat hadaratun sa'nuha al-iqramu lil-ghuraba acca bu ko defé duma genn ci yonentabi sallallahu alayhi wa sallam dama fay das batay way bi pa damay dem seti mbokku abdullah njay ci muhammadun ñu dem kaulah acca ana talibé bay wanalen sen bop ma gis yakarna fi ma nek baxna de internet ci n'est pas acca wax len ma waaw wala det ba xam fi ma ne baxna wala ma yok lox wala ma wañ ba xam ma ngi ci fi ngeen soxla parce que begal len moñu fi baye Allahu summa hadahu ma xam ngeen sen label maktum prod acca ci kanamé dina ñew inshallah ci ki nga xamantene mo sponsoriser émission Melody Orientale Ndaysan Acha Oh Acha ñu sétti sama trondo suñu mam serigne babacar si ana wasna yaali ya nabi baraka kullu man salla ali annabi sallu ali ala wasna yaali barakallahu fil halifati innahu baraka kullu man salla ali annabi sallu ali lil wara an nawaib ad dahr janna yalla yalla barkel khalifa bi nga xamantene kir jami rek moko fi bayyi taxaw ci seen yitte rek moko fi bayyi lu mu am rek jox nako jami ndeysan suñu mam serigne babacar si mu tegalatal ko ci batti yansuru al mu'minina nasran aziza mom de da fay dimbali julit yi ci dimbal bu amul ab nasran aziza dimbal bu amul bist dimbal bu amul wax dimbal bu amul jour mom suñu mam serigne babacar si yaqtiyan kullu ziz hawaij min ba
xam nga ne boo amoo aajo ba ñëw ci moom sa xaajo daal di fay ndeysaan. Kooku mooy suñ maam Serigne Babacar Sy radiallahu taala, xale juddu ci ginnaaw mbay yi gis suñu mbay te mbay la ñu gëm ko ci waxal mbayee maamam pour yàlla moo ko ko jàngle. Est ce que ma dem baax na mbokk internet yi ay sa wacce yàlla ko teral ci bisub juddom comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngay tàggaat suñu góor gi ba tey ma dal ayyaamu zikruka katajalla aba bakrin wa hajjuka lan yadalla ndeysaan muhammadul mustafa awlahu mawlahu kullal ataya nahwa ala muhammadul mustafa awlahu mawlahu kullal ataya nahwa ala ci ñu ngi ànd ak Abdoulaye Ndiaye ak waa firxatu Tayita fii ci seen émission bi la di orientale ci seen label Maktoum Prod. والحبيب الذي خير الحبيب به جبريل القادم والحق نجا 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 الله ثم جاء قد جانا كله بمني واحدا فقير انا صل يا ربنا سليما على محمد مسلمين امري برايا يا ربنا سليما اجمع محمد التجاني انا لا ما منطقٌ إلا ودون تعقلي يا ربنا تلك ما عمرة إلا ودون بيان محمد وثيقا منكم مولى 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 قل فتزودت نفسي بكل بديعة اللهم لنك وبدائه تبقى على الأزمان ما خمو نقول قلت في قوقو ما يمضى في داس بفور وبدائه تبقى على الأزمان ñaata xew-xew ñoo am ci àdduna ñaata xew-xew moo am ginnaaw bu mu làkkoo te saa su ne rek ay waxam la ñuy tegaat wala nga jégg ku naan góor gi waxoon na waaye kooku kay moom kon fa ba daa ihi tabu xoo ñaata yoon la fi wax ñu ne góor gi lu muy wax acca mu ngoog mu nekkoon Abdoulaye Ndiaye ci annabi acca fii si seen label Maktoum Prod seen émission mêlée d'orientale ñu ngi ci sa samedi le 8 mai 2021 ngeen di sànd ak seen soppi seen xarit les unions de sa génération acca Mohamed Junior Cisse madame Seti Abdoul Aziz Diop Ndanane ci kilifa
sama kilifa ati yen kuy sen kilifa ati ñewuti kilifa way kuko amul nak nang ko wuti ndax jamono dafa tere di ta jaxaso mam se waxon na ala fa'lam bi anna tuhal khabara bimislika yala illa yaliku kafaka ghara ba xam nga ne ko ko amul kilifa ki nga xamne da fay toxal ay xibar diko doxal te weku ko fenn degu ko fenn day jur rek di wax ba xam nga ne lolou ci gatch lay mujjé ndaysan mam cheikh ahmed tidiane borom maktum prod kérok bu mu fi togué di animé amna ku ñak yar ku ñak teggel ku doon tuumal suñu kilifa ci benn chaîne de télé woon ni koy xamal ni té mo yem way xam nga ni ñak kilifa mo tax nga tok di wax li nga doon wax té xam nga ni li nga doon wax dara du ci dëkk ndaysaan aha aha wallahi ba xam nga ne yow daga sanku a ñun nak yalla ñu ngi nuy sutural ñun am nañ kilifa ndax olof ñay neena wax dekkut famu joge wala bok wax dekkut famu jëm famu joge le dekk kon galla amna lu mo normal ci sa tour boba motax duma ci jaar waye dañ lay wax rek ne wax des koy xol ay tuuma la li nga doon wax kérok ñepp xam nañ sa taxaway ci rew mi dara ge moko lu dul intérêt do ci dox waye nak kérok yalla def sutura ñu am kilifa ñu and ak dal and ak tey motax waye liko suñu kilifa bi mam cheikh mada tidiane sar waxe jox nañ la citation direct ak keneen kat ku mel ni yow wala ku ko narona def ndeysa aha saqal ci man ak lan e ben di we ki lay om ci mu ba nangou te sa ci om moy ta ne man jeri acha kon mam neena ba tay fa da abna hadha dahr laysu bay ñoo ñu xamantene ñoy jox jamono ndax ñom layso neeku ñu amuñu xam xam amuñu yar
amuñu tekkel amuñu fasaha amuñu kaddu motax fa da abna ahazi tahal bi ahli alilm bal hazu bakara nagn len baye borom xam xam te ñom sax tuti rek moy na len rek ba xam nga ñu ngay bakkar ndax li ñuy def taguñu ko xel amuñ ci bénn xel ay sos la ay nar la gatch la ndeysaan aha ak lan wa sa'nuhum akhi dukhal khabara te nak sen yitte sen mbir sen lepp moy dara lodul tokhal ay khabar yo xamna dara newu ci deug acca bu ko defé yene gi sen émission fi di melodie orientale fi sen label maktoum pro 2 acca ma set ki nga xamantene mom moy abdul aziz mam khalifa acca ak wa najmu saada ñu yeesalat ci yene kon bokki acca dañuy yeesalat acca ñu yeesalat suñu pass pass suñu jofel suñu amour suñu pensée suñu lepp ci sang bi cheikh sayyid mohammed ibn mustafa sial bakdoumul ahmad waja jeex da naka li ci dess beuretul
ñaan ñi sant samba ku yak silla ak bu ko dal nañ bu baaxa baax déssaan yoli yoli ba ci mam khalifa abdul aziz bu mam khalifa ngi dandal ni ci ñu yéssal la tam bu ko genn won ci album bu mu deppé ci xel la mo amon ñenti morceaux amin inshallah mu ngok mu nekkon ki nga xamantene mom moy Abdul Aziz Mam Khalifa mu don ñu taggal ki nga xamne mom moy suñu sang bi Cheikh Seydi Mohamed Mustapha Sy leena la mom mo don Serigne Babacar Sy don suñu mam Mam Cheikh Amadou Tidiane mom mo eggali mission yonente bi sallallahu alayhi wasallam comme sang bi si malik ñu ngi lay ziyara di la ñaanal yalla bu baaxa baax mu defal tawfik sutura nga yag fi lol inshallah rabbi tu ñu gungé ba faw acca ma def ni xarama seti wa nuru zaman acca ma seti wa nuru zaman ci muhammadun deysan ati me won te bokk ci ni dara bo ci bokk ci ni ra bu baakha baax bu yom te bu seen rek me ra beugal la rawati na moy kouta ati moy kiza don bari debi afikon moy len moy bare moy katchali moy chama mo deutural bu baakha baax moy chama mo titeural bu baakha baax ati bu yom te bu seen rek mo rawon te ati en bayen nir asay noru 600 ci muhammadun Muhammadun أشرف الأعراب والعجم يا رسول الله محمد خير من يمشي على قدمي acha wana len sen bop way bokki technology magi gis keur yi ak like yi ak commentaire yi acha na gëna bëxi ana ji sopp yonenté bi neysa sahibul aha ihtani wal tani muhammadun acha yi maaru na bayina la xel bu baxa bax lillahi qatibata sey usman mag lay nuyu di la ziyara acha ala pambay papa hadi grand lay fay la di baye xel bu baakha ba muhammadun ana sayyida khadijatu fatidu sayyida mati mi faqiha
sida mariam binte jam si muhammad yiti do mo benda dari koy ibulisa akhlaqi washiyami mon mo frère demba mo ngi ci france bayna la xel acha papa djuk borom allemagne tonto babacar borom espagne el basir nuy mawa italy bu bax mon mo frère borom bax lay sa ma ngi la ziarra de le contane el basir aha acha bari boy cité serigne babacar boy chambo mo teureun boy len boy toli boy lando boy kizat boy baret boy son boy fam jaraw boy son jogo boy hay boy seigne fil boy palal boy bayof boy ga me halay ronde lam yaza boy ñetti seng don henu di min al qidami boy 50 don henu di boy ha yeu toy di way hedina mo ta teureun bu baakha ba acha muhammadu desa ma'dinun ha inami wal hikami muhammadu acha desa illahi min muhammadu khairur لله كلهم اجنوا ده نور الزمان ماغلي دي باي خال بو باخا با امام هارون باينا لا خال استاذ علي نجوب الو سيس خاي قائم سيدة فاطمة نانتاي خالي يايو خالي سيدة بنتا سوخنا مريم عبدو عزيز ابراهيم السيكا مرحبا باينا لا خال اسماعيل السيس سوك سوك باي سيك ميلولا mon ma frère ma lay baye bu baakha ba a ci nuy bakara سعيد نور سيس اكوا فرقه نور زمان تي محمد اسرف العرب والعجمي اتي مدام سيتي سيده بنت مريم جام توتي نيوات ان شاء الله سر القائنات توسلي تي بندار غورغي واتاي ديسان اتي نانيو نيان نانيو نيان داخ ريو بي سوخلنا اي نيان رواتي ناتي ويرو كورغي يالا بور الله دعوتك سرا بيضا دعوتك زورا
ci yow yalla suñu borom ñu ngi lay ñaan ñaan nañ la ci kaw ñaan la ci suuf ñaan la bëccëk ñaan la guddi ta'awtuka sirran bal ta'awtuka jahran mom moy ki nga xamne mom moy degg ñaan ci mom moy ñuy nangul suñu ñaan yi ta'awtu ka sirran bal ta'awtu ka jahran ñaan nañ la biñu beggé waye ñaan nañ la biñu amé jaxare yow yalla anta samiu du'a comme xam nañ ni yow yaay aji nango la kof di ñaan motax ñu ngi lay dégg ta ñaan ma xam nga ne jàkkare ak jaaxle diggam nañu yow góor bi allah subhanahu wa taala ولا تتركنا في التردد والجوار امين يا رب ان شاء الله يلا بوجو باي يلا بوجو باي اك سخلاي جامانو بابرنا زمانا حاجهي جامانو بابرنا زمانا waaye tamit bu ñu bàyyi ak jafe-jafe jamono yàlla bor bi ndeysaan ndeysaan lii Fatima la may fàttali mam Fatima bu daan déglu wëy bi daak yegg fi bu coo duka yooni xam nga yooni baat bi dafa am ci séeréer bu muy nuróol la mooy yeewul yuune mom yone la don wax ndaysan man doon wax yoni acca ñu andal seen abi tamar yama cham fi ci seen label maktoum prod ci seen émission melodo yaak jall ndaysan aham ndaysan acca baax ma ne baax na rek wal leen bako ci commentaire yi wal leen bako ci cœur yi wal leen bako ci laaj yeek partage yi bu ko defee baxam baxam maxam baxam fi ma ne baax na wala déet acca bokk yi kaw na dèjà acca maa ngi lii ci bégal bu baax a baax dèjà Presidente.
animateurs, wa SSBT, wa AAD, wa CSBS Final FL, Tissan, wa Andy Dolel Music Arab. Dari dem ba fele ci pikine ginaaw ay set wa fiqatu tawfiq bi najah wa salam ñu and ci cheikh ahmed tidiane jom isa acci ma dem touba ci bindu mam borom touba alaykum bi ta'ati arrahman ya jumlat at-tullab wal ihwan aha isa oh acci dafa melni bi moy dañe sam ci koor gi mo tax sama yaram tang way isa aha nena la sandi mom 18 19 may borom fi ci label ba ton prod ci mi la do oriental ak les dignes de sa génération isa acha acha ma bengen wan len mako ci commentaire yi ma gis way bu len fatte nak sama combat bi mak mam cheikh legui koor gi jeex tere detail beug na buñu koy joxe ñu len ñor waccal mam acha bang len jeex xaar isa aha acha bala may jeexal dina ñew ci sponsor bi sallah rabbi ki nga xamne mo ñu gungé ci sen alaykum bi ta'ati rahman melodie oriental jumla taqula bi wal ihwan mbokki senegal ak diaspora bi assalamu alaykum nasrullah ndimbalu yalla ñewna serigne ahmed bashir ndjay ci borom xam xam bu ñepp ragne mo leen indil garab bu yeme di nasrullah waw nasrullah di fajj wal sperme manam goor gu am jafé jafé am dom ndax sperme da new wala amul wala ndjan yi tax nga mëna am dom budé sa sperme da new nasrullah da koy yok ba mu bari budé sa sperme da woyof mu doliko ba mu for bu amul wala ndjan yi tax nga mëna am dom mu def ci wala ndian yi tax nga am dom kep ko am jafé jafé am dom té walum sperme waral ko gawal siti serigne ahmed bashir ndjay ginnaw bo defé test ba jot say résultat adresse ba di parcelle la sénu unité 21 en face terrain basket bi téléphone 78 469
Are you suffering from seminal diseases? Infertile? Sperm quality is not 100%? Have a low rate of spermatozoa in the semen? Or have a dysfunction for the arrival of the sperm? Well, Sheikh Ahmed Bashir Ndiaye is the solution. Sheikh Ahmed Bashir Ndiaye is an expert specialized in the seminal diseases, well known national and international with his drugs, Nasrullah. Yes, Nasrullah, which heals completely after medical examinations, all your suffering by the grace of God. And the address is Unit 21 Parcel Asani, in front of the basketball court. You can also contact him, and the phone number is 784-692-430. Satisfactory results will be obtained.